laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor abonnel fii dara dootu la ci raw. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ko turam ak sa dara tey ñu nuyu Cheikh Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadel di ñaan yàlla bàyyi ko fi lu yàgg-yàgg te yàgg ko fi fekk te liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Fallu ak li mu ko naalal lépp yàlla bàyyi ko fi te naan ko moom waaye Mbàkke ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax tey santaat yàlla ci fekk gi mu fekkaloo bis bi ñu fekkaat la fi tey ñaan yàlla ñu yàgg la fay fekk lu bari te wax ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoom àndal liggéey bi ci njiital suñu Moustapha Xuma ñu ngi waa fédération soppe Sëñ Fallu ñoo lay nuyu ci turu suñu Moustapha Xuma mi yaa moo ko jiite ak ñu ko àndal ñëpp di wax ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi muy kër si Moustapha Mbacke sa waajur ca di foncé si Moustapha Xuma jiite liggéey bi ak Baye Mor Diagne ak ñu ñu ko àndal ñëpp waaye Masaalikul Jinaan soxna Njóobu bu mi jiite jigéen ñi ak soxna Wali Diouf ak soxna Adama ak soxna Awa waaye Masaalikul Jinaan si Modou Sall ak soxna Assou Medina soxna Ndeye Wali Mbay ak Sëriñ Ilman Diop ak Sëriñ Ndour Sandaga Sëriñ Bassirou Siré soxna Maga Sène ak soxna Khady ak soxna ak Sëriñ Elas Mbar Sëriñ Cheikhouna Bousso mi sa mbokk di xalifa suñu talamatu ak soxna Fat Sall ak ñu ko àndal yëpp asalem suñu mam Modou Xumma ak soxna Caat Fay ak ñu ko àndal yëpp Sida Bisaab Sëriñ Cheikh Kéré ak soxna Ayda ak ñu ko àndal yëpp waaye ceppoot ca Kajoor suñu Moussa Ndiaye ak soxna Fat Sambu ak ñu ko àndal yëpp kër Mbay Fall 1 soxna Ndey Kare ak soxna Khady Diop ak ñu ko àndal yëpp Bagdad suñu Omar Ndiaye ak suñu Fallou Diaw ak soxna Awa Ndiaye ak ñu ko àndal yëpp Jannatul Mahwa soxna Ngom Seck ak suñu Mbay Jaxate ak ñu ko àndal yëpp Italie suñu Daawa Lay ak suñu Muntaxa ak suñu Fallu ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal yëpp Ngelaw Sëriñ Cheikhouna Xuma ak soxna Khady Fall ak soxna Awa Bey ak ñu ko àndal yëpp Casamance suñu Saliou Thiam ak ñu ko àndal yëpp Kër Massar soxna Mbacke Ba ak soxna Mati Ñan ak ñu ko àndal yëpp Diourbel suñu Jiiru Xuma ak soxna Maam Bousso Xuma ak ñu ko àndal yëpp Kër Baye Lahat Maam Bousso Bey ak soxna Maguette Lo ak ñu ko àndal yëpp Gédé de soxna Njóoba Silla ak ñu ko àndal yëpp Kër Mbay Fall de soxna Coro Jéey ak soxna Merwaat ak ñu ko àndal yëpp Jamat Càdd ca Bawal soxna Koddu Gëy ak ñu ko àndal yëpp Gédé soxna Xadi Jan ak soxna Faama Jan ak ñu ko àndal yëpp Kayre Sëriñ Cheikh Kayre ak soxna Magal Mbeng ak ñu ko àndal yëpp Kuuree Njawaar soxna Absa Seck ak Sëriñ Fallu Caam ak ñu ko àndal yëpp Ngiraaneen soxna Ndey Busa ak soxna Alsaan ak ñu ko àndal yëpp Buntu Pikin soxna Mbayang Jëng ak ñu ko àndal yëpp Njaayeen Siraax sëñ Moosaar ak soxna Asu ak soxna yi ñu ko àndal yëpp kon Mbàkke Balla liggéey bi daal noonu la demee fenn fu ne say soppee Sëñ Fall ñoo fa nekk ñëpp a ngi ci Tijaan Laayeen ñëpp a ngi ci
chrétien yi ñëpp ngi ci dugg kon Mbàkke ñoo ngi ñaan yàlla yàgg fee ñëw te yàgg dafay fekk barke Sëriñ Fallu Mbàkke. sëñ Thierno anam dafa ñëw tey sëñ Thierno. Thierno Cheikh Abou Baraka. ah sëñ Thierno waaw. yi nga jàkkaarloo ci say boppe di sappee sa waajur bu baax di tàmbalee nuyoo bi nag ni ñu ko diggalee mboolem ku bokk ci kër gi bu yëkkati kaddu mu tàmbalee ko ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba yéeneem ak nasaram ak mébétam ci liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu sottal ko te ànd ko njaboot Cheikhul Khadim gépp ak taalibe yi ak jullit yëpp yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci jaam yi mu sottal ko ak nasara yi mu wér yëpp ànd ko njaboot Cheikhul Khadim ak taalibe yi jullit yëpp noonu lañ ko ñaanale jëmm ju tedd ji toog nga xam ne jataayam bii lu jomb la waaye baaxam gi rek ak yërmandeem ju rëy ak yaatoom bi ak yéwénam bi ak yéene ñëpp jàmm ak it fonk gum fonk mbooloo mi ak bàyyi xel gum leen bàyyi xel moo tax mu teral leen teraanga ji nga xam ne jomb nañu ndax ñun rek la ko defal kon loolu jomb na Mbàkke cantu mbooloo mi ci yow lott nañ ci man koo jot mbégtam mbooloo mi ci yow it lott nañ ci man koo jotali waaye nag kon loolu lépp dañ koy boole rek def ko ak ñaan rek suñu borom mi nga xam ne tëriwul dara daal te bunt bi nga xam ne ku ko fa jaar loo ko ñaan lu may la ko mu Cheikh Ahmadou Fadal ci barkeem ak darajaam lañ koy ñaane mu yàggal la fi lool yàggal la fi lool yàggal la fi lool Mbàkke te ànd ku wér lool te ànd ku wér ànd ku wér ak kattan ak man ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko ci toolab lislaam bii mu yéene ju rëy lépp sotti te Mbàkke xam nañ ne sa dëggu du yëngutu ku am yërmande la Cheikh Abou Baraka du tege du laaj du jàmbar kilifa gu nopp te xam lépp dafay dell waaye nag yërmande ji foo ko takk weesu kon nag Mbàkke sa yàgg fi suñ ndimbal la ñu teel bi dimbale ñu ko rek te yàgg fi te dañ ñu koy dimbalee dañ la koy ñaan ci barkal Sëñ Fallu Mbàkke nga yàgg fi kon nag Mbàkke ñu ngi lay jot li nuyoo mboolem sopp yëpp am la ko jëriñ noonu ko Abdoulaye di lime mu toll ci ñaar fukki daayira ak juróom-ñaar yaa ma waxoon fii Mbàkke 2009 bi Cheikh Mamadou Amine wàccee ma ñëw leeral liggéey bi yëpp mu toll ci juróom-ñaari daayira nga ne ma joxaan naa leen bépp ndigal bi leen Sëñ Mahamadou Lamine joxoon Moustapha joxaan naa leen ndigal loolu damay xamal ne lu Sëñ Ba lu mu defal lu ne daa koy yokk waaye dafa ko wàññi waaye Moustapha na nga xam ne liggéey bi dafay yokkoo rek waaye dafa wàññi ko boobu ci juróom-ñaar la tey ñoo ngi ci ñaar fukk ak juróom-ñaar kon loolu Mbàkke yokku na mbooloo mi daru toll nii kon nag Mbàkke bu ñu ubbee kàddu gi rek mooy di la sakk ak yowaanu ñaan ñoo xam ne dañoo ànd ñoom liggéey bi suñu borom dogal seen liggéey mag ñu jiitu ji foofee ñu nekk di jàkkaarloo jotaay bi na nag doon ko yërmaane ak ko njëggal ak ko xéewal ci barke Sëñ Fall nekk gi nekkoon ci liggéey bii képp kuñ fa bokkal ne kuñ ko bokkalu toon yàlla na leen ko ñëwee loolee nag duñ mën a tudd ñëpp waaye ñëpp dugg nañ ci biir ndax Mbàkke xam nga lépp waaye nag danañ la jottali ak cant koo xam ne jëf na ci bis bi te bis bi kat xam nañ ne Mbàkke moom rek daal lu ci waaye jëf lu ne gis nga ko te xéegoo ko te ko lay dàkk na la dàkk ci bis bii ndax ko la ci dàkk ko ne am la ndax moom rek daal ku ñuy wax Maxtar Nduur di njaga daal liggéey Sëñ Fallu ci bis bi liggéey boo xam ne
ñu mat ci seere fañ jaar seere la ko Mbàkke ndax dañoo bokk moom nekk ca masal liggéey bi ñu am ñu ko ci yëgal am sa ndigal it àgg ca moom mu jëf ci jëf yu yéene woo xam ne ci wàllum sonorisation bi nga xam ne foo toll ci pénc bi ba buy mbind ba sobra ba dara xudóos fépp yaa ngi digg mbooleem njàng mi ak waxtaan yi loolu leneen boo ko liggéey Sëñ Fall barab yi nga xam ne ngir teral ko xasida yi nga xam ne jàngkatu xasida yi képp ñoo fay toog ku ñoom doo ko doon ñu def ko ngir teral leen ko ci biir Sëñ Fall bii ñoo xam ne yaayoon nañ ko moom it moo la ko defal Mbàkke ñoo la koy seere lamp yi fi tàkk it Mbàkke moo la ko defal ngir lan sotle la rek taaral la bis bi ba ko fi ñoo xam ne Sëriñ Fall yëmut ak kenn loolu duñ doon ay wax waaye def leen moom na Mbàkke ku sëpp Sëriñ Fall la loolu maa ngi koy seere loolu nag ñi nga xam ne ñoom dafa yaral ka ci jiitu di Lamine Njaay ak El Hadj Maysa Jaxate ak El Hadj ñoom ñëpp ñu ay technicien nañ lay ñaanal bu baax a baax ñoom it suñu borom faj seen aajo ndax liggéey bi ñoom it bi leen ko ñàkk a sa tey defe nañ ko ak yéen yu mat sëkk loolu Mbàkke dafa war ba yóbbi fu ma jaar seere la ndax lee ci sama loxo la ko jaarale maa ko sàkk ci moom ba ma koy sàkk sa barke ak sa daraja rek tax bu ko defee defuñu moom ko waaye Mbàkke bi mii la ko defal kon bi ak si war na ko seere dee seere nit taxawaay yu fay di sab tey bi di sab soppe ak juma rek maa ngi koy nuyu da ko jotale sam nuyoo dégg ko ma xamoon ne ko sëñ bi kat ay bu ma ko nuyoo yow la may njëkk laaj lan may waxee mooy Alaaji Mbàkke kat sama xarit la daal ma ko sëñ bi nee na digoon na la ndax waaye fàttiwu loolu dañ Mbàkke waxal naa moom it bis bii ku ci am yéene la waaye ku ci liggéey Sëñ Fall daa jël terrain bi ba weer teroo jox ndigal bàyyi sa Balla Samb na ko plateau yëpp nañ ko jëme ci Sëñ Fall lépp mu def ko gratuit mbooloo mii dalal na leen ci ndigal ñu waxtaane liggéey bi waxtaane Sëñ Fall dalal fa ñeneen loolu Mbàkke ba amee tam defal la koy su mat ci seere bu ñëwee war na ko seere noonu dañ lay seere la yëpp taxawaayu Sëñ Basiru Lo may imam ba ak Sëñ Xaadim ma ca topp bari na teraanga yoo xam ne tàmbali ci mbooloo mi ci ndox mi naan ci moom la bàyyi ko ak Sëñ Issa Gueye sëp kon nag Mbàkke mbooloo baa ngi nii dama la kaa waxee rek teel bi ku ne ngi ci waaye kër gu ne ngi ci biir waaye ci benn baat képp lañ daje mu nekk su rob xol nga di ko yëg te mënoo ko wax kenn te li nga yëg yàgg yàlla képp ak moom képp muy Sëñ Fall ñoom kat ñoo ngi ñii kat waaye seen yaakaar ci Sëñ Fall rek lañ ko yëg te Mbàkke yaa fi Sëñ Fall te Sëñ Fall moo waxoon ne yaakaar bi ñëpp a faju man du ma jublu kon nag yaakaar yooyu jamono ju ne kenn ku ne ci moom ay bu ñëwee fii boo demee gis ci boppam yëg ci boppam ak yokkute ak dolli kon nag Mbàkke loolu lay ñaanal rek mu dolli quoi waaye nag soxna yi fu ñu jaar bari liñ teg cat na Mbàkke ñoo mën ci liggéey bi kat ñoo ëpp ci dayri yi waaye ñoo mën ci jëf yi bis bii nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine moo ñu ko digaloon nga ñëw yeesal ndigal bi wàññi ko joxaan ñu ndigal nañ koy def ci fii ci këram gii yëkkati liggéey bi ci ëpp solo teg ko ci loxol mbooloo mi njàngam alxuraan yi ak xasida bi nan waa bëgg ngeen taxawul ma saytul ma ko ndax mooy li gën a borom ci bis bi Mbàkke ñun amuñu sa fay ndax li nga gën a fonk ci bis bi mu gën a la ci bis bi loolu moom nga jël teg ko ci loxol mbooloo mi sant leen ko Mbàkke ñun ñu am yéene ñu it li ñu fas yéene mooy lépp lu war dañ la jaa bëgg a wut li ñu yéene daal ci suñu xol mooy buñ sañoon màggal gi lépp ñoo la ci wut defandoo waaye ñaan nañ Mbàkke Sëñ Fall jëmmi base bi moom ñu mën na ko gàddu rek ba bis bi ak seetee la ca war lépp moo lañ mën na caa woo gàddu ko def lépp ngi liggéey ko Sëñ Fall loolu dana Mbàkke ñu ngi la ko ñaan ñu ngi la ñaanal ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko ñu am kattan gi ba mën koo jëf liggéey bi it dayri yi bi mu doxee ba ren nit ñaar fukki at ak juróom ñu am beneen jéego boo xam ne Mbàkke dolli nañ ko ci muy am métier boo xam ne taxawal nañ ko daaw lañ ci amoon sa ndigal liggéey boobu liggéey nañ ko Cheikh Bamba Ndiaye liggéey ko ba liggéey bi sot andi na ko ren jii lañ ko tàmbali muy métier boo xam ne dara taxu koo jóg loolu bis bi loolu la Mbàkke ñaan ci Mbàkke Sëñ Fall gàtt nañu ndimbal ak taw fi xam ba lañ ci yéene da cay jëkk mooy taxawal Sëñ Fall daara alxuraan joo xam ne mbooleem dongoy sopp yi yorum njaboot am yéene seen njaboot googee jàng alxuraan yeneen yorum diine
am na yéene taxawal Sëñ Fallu daara alxuraan yoo xam ne ñoom ñëpp seen i njaboot danañ fa mën a jàngee alxuraan loolee moo tax ñu taxawal météo bi fas yéene ci liggéey Sëñ Fallu ci alxuraan rek loolee Mbàkke ñu ngi lay ñaan nga ñaanoon ñu ci ci darajay Sëñ Fallu liggéey boobu mu liggéeyu Sëñ Tuubaa ci alxuraan ba am ci lu ci kenn amul ba bind leen ko kaamil boobee sëriñ bi bëgg ci lool suñ borom gis kaamil bi na ko waxal Mouhamadul Fadil mu bindal ma kaamil mel ne bi la bindal ma wax ko Sëñ Fallu na ko yow nag soo ma bindaloo ma bindal la ndax yaay sama sëriñ yaay sama kilifa waaye suñ borom nag mooy buur bi xam moom ñëpp waaye nag daa tëliwu dara moom duñ ko bay dara moom dañ koy jaay ndax daa amul njëkk moom na su ma bindaloo damay fay mu ne ko ana la bëgg sa borom fay la ko ma ne ko dangay bàyyi ba ma bind ko ba mu set ba jëbbal la ko ba mu xool ko ba mu mel na mu ko bëggee ma soog laa wax nag lay njëgg kay bu set mu jëbbal ko Seexul Xadiim mun a dem ba mu yàgg ma ne ko suñ borom nee na ahakasa mel na ni mu ko bëggee woon ana lu njëgg ma ne ko kolo sopp ku ne bu ëllëgee suñ borom jéggi ko kolo sopp rek la wax kolo sopp ba léegi suñ borom jéggal ko kon kooku Mbàkke ñun mënuñu koo fay ndax dañoo garanti suñ àjjana te demaguñ fenn kon nag Mbàkke teel ba yàgg nii góor ñaa ngi nii jigéen ñaa ngi nii wër leen mboolem ku fi nekk di góor la muy yëngu te pas-pasam mooy am ca teraanga ju mu liggéey Sëñ Tuubaa am teraanga ju mu mën a liggéey Sëriñ Fallu na ko suñ borom barke ba defee ko ci la koy jot koo xam ne day andi laa na yorub place ko yorub kanting na am magasin ko am benn magasin na am ay magasin koo xam ne bi mu ñëw daa paas dugg ëllëg na am oto dawal boppam di ñëw mbooleem ñoom ñii nag ku jàppagul soxna suñ borom yàlla na ko am boo ko ne soxna sa ne ko suñ borom barkeel te loolu dëgg nañ ci njabootu lislaam ko barkeel ñi ca bëgg a tukki na leen di jàpp ni ñi nga xam ne tukki nañ te ñëwatul la ñëwut ne leen jàpp ni te ñibbisi te fekk fi jàmm tànn ki xewal ma ñëw ci suñu bokk soxna yi nag Mbàkke ñoom nag Mbàkke dañoo ñëw féete jigéen ñi dañoo féete Sëñ Fallu ba noppi nag nañ ci fànn na butu wuñ ci ndox ñu ci jigéen ji wax mu ne Sëñ Fallu ñaanal ma Sëñ Fallu rek nañu wax ñaanal ma moom Sëñ Fallu loolu soxla rek nga wax kon nag Mbàkke ñoom dañoo féete Sëñ Fallu féete gi ñu féete Sëñ Fallu nag ne leen Sëñ Fallu ne leen ñot di ne leen wàpp ci boppam dafa leen lu mu defalut kenn fas yéene aajo xam na ko ñi ci amuñu borom kër nañ ko am te bañ ko amee na barkeel ñu am njaboot ñi ci amuñu borom kër njaboot gañ ci amee na barkeel ñi ci am njaboot ga na dem ba mën leen a yor ba taawu nañ ci liggéey bi daal na ñoom di ñëw ñi ci yëngu lañu yëngu na barkeel ak lu mën a doon Mbàkke ñaanal leen ñu barkeel ndax ñoom kat bu ñu yoree milliard rek milliard yi acci ñoom seen xol ci Sëñ Fallu foo ko takk weesu ko ñi nga xam ne nag ñoom lay àndal liggéey bi te Sëñ Seex naa Buso bi jiitu ci ñi ngi lay seere ab taxawaayam di sa doom di sa taalibe waaye juróom ba Sëñ Fallu yëkkatil ko boppam daggal ko kër fii ci biiru njabootam Sëñ Talatu képp moo amoon kër fii ci biir nga xam ne njabootu Sëñ Fallu képp ko si loolu ab cër la Sëñ Fallu ñu ko yëkkatiwaat ko Cheikh Abdou Samad rek Cheikh Amadou Fadal la waaye nag daaw féeti woonu moom nangul ko jox ko lépp ba Sëñ Fallu moo doon ko nekk ci kër boppam ñoo xam ne néegu Cheikh Abdou Samad Sëriñ Fallu nag yëkkati Sëñ Talatu Buso nii nga xam ne doomam moom lépp di mbokkam di léppam te ma xam jikko ji la ci boole ko Cheikh Abdou Samad lam ko boole rek moom Sëñ Talatu làq na ngërëmal Cheikh Abdou Samad mu wàcc liggéey Sëñ Fallu ñëwoon boppam mbar toog ca kër Cheikh Abdou Samad woolu Sëñ Talatu sono xëy mbar teew soxna Maam Buso mii doomam teew mu ne Sëñ Talatu Cheikh Abdou Samad de ab liggéeyam mën na mu wàcc fekk waajuram waaye dama bëgg nag suñu waajur wii di soxna Maam xëy fa mu ko féete woon nga féete ko fa sama doom ji di soxna Maam Buso yi fa mu ko féete woon nga féete ko boo fexee ba duur ñu Sëñ Abdou Samad la ca des lépp maa la ko wax Sëñ Talatu na ko insha Allah danañ def lu mën ak luñ mën loolu Sëñ Talatu def na ko li tax ñu dem ba liggéey Sëñ Fallu bi tàbbi biir kër Sëñ Abdou Samad ba mu ñëwee nag féete kaw moo liggéey ba fa ne ci ci mbar gépp liggéey Sëñ Fallu bi moo féete kaw liggéey yëpp loolu nag liggéey la boo xam ne Sëñ Talatu moo ko liggéey si moo ko liggéey si Amadou Fall kon nag Mbàkke moom mii nag bu wàccee daraja di dem di teewee ci ndaw mi fu dee rek ma dem teewee ko ngir doon teewee lax saa yi fas yéene roy waajuram ba biñ teewee fii ci sa kanam Mbàkke war na ko seet
sax nga ñaanal ko mu yàgg fi loolu ànd ko wér ndax dara du yitte lu liggéeyal la rek bu ñu wootee Madina Mbooba mu boole waa dëkk bi yëpp ak waa daayira dem teew te kenn du ko fa man kon nag Mbàkke loolu ñoo ko géré moo leen jëwriñ yi àndal liggéey bi ak suñu mag yu baax yi suñu waajur yi ñoom ñëpp ba ci soxna Ndey Bousso mais di rakkam jiite daayira bi nekk ngiraay neen ñoom ñëpp njaboot seen talaxatu ñoom ñëpp ñu ngi lay seere seen taxaw ci liggéey bi Cheikh Abdoulaye Ndeye lii nag dama ko mën a ñàkk tudd ci mbooloo mi moo doon wax léegi taalibe Cheikh Amadou Mamoune sa waajur wa Mamadou Mamoune mii di magam liggéey bi li ci gën a yéeme Cheikh Amadou mi damaa waxoon ne mosuwaat nga xam ne liggéey bii kat sëñ Fallu da ko nag mërëb ànd ko yéen waaye ñi ci gën a fës ci liggéey bi njabootu si Mamadou Mamoune la te bis bii nag Daaru Salaam la soso ab daat mii nag taxaw ci taxawaay boo xam ne li ma ci waroon man lépp moo ma ci wuutu def ko Mbàkke liggéey bi ma nekk mi masaali te keroog ba si mën tax a joxe ndigal ma ñëw ci yow ndax duñ def dara dañuy du ci yow ndax yow bi Sëñ Fallu da nga nag mosuwaat nga xam ne lépp Sëñ Fallu rek kon ñun Sëñ Fallu rek lañ fa nekkal bañ fa nekkee xam ne tënku nañ ba mënuñu defee dañ faa daal sos liggéey bi ñu fa sosee moo yàggut waaye moo jot ñaareelu place ci imam ci liggéey kon nag Abdoulaye nii maa ngi sàkk mag nga ñaanal ko ndaw la waaye daa jël léppam bu mag gi taw day fàtte boppam fàtte ak njabootam ngir liggéey bi rek kon nag xam naa Sëñ Fallu gis na ko waaye nga ñaanal ko Mbàkke Sëñ Fallu mii muy liggéeyal mu yëkkati rek boppam mu féete ko mboolem ko ak mas ak nawle ndax ñun Sëñ Fallu rek lañ am moom rek lañ bëgg te moom rek lañu wut te Mbàkke yaa jëm te man nga ko sëkk ci fànn yëpp man ngi wut ci genn wet Sëñ Modou Kabir Ka ma waxoon ne daa gën di gis Seexul Xadiim mën a ko mu ñëw na ko damaa bëgg nga ñaanal ma fan mu guddi ak barke mu ne ko loolu mi ngi ci loxol Mouhamadou Fadil nee ma fajur ñëw ci Sëñ Fallu ma ne waaye ndongo li yow ci la nga ñëw loolu di ma ne ko Mbàkke ne damaa gën di gis ko baax kii rek ma ne ko am lu mu la wax man dama ko doon ñaan ma fan mu guddi ak barke man ma loolu mi ngi ci sa loxo yaa ko yor ma ne ko fii kitaab bi masfura ma nga na waxtu ci téere kon nag fan mu guddi ak barke moom la mbooloo mi bëgg Mbàkke tey mi ngi ci sa loxo defal ko mbooloo mi yëpp ba ma ne Abdou Lahad nag tudd naa mboolem ko yëngu ci liggéey bi sëñ Mor Diagne ñoom daa bokk ci kër gi mu jëru tudd ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp ak mboolem jëwriñ yi yëpp kon nag Mbàkke foofu la ñuy daane la kaddu gi santaat la bu baax gërëm la bu baax dina xamal ne lottu nañ ci waxal mboolem mi la ci seen xol waaye sa jotaay bi yàlla li may wax mooy jomb nañu lu ñu jomb la gis yàlla kan mu ndax àjjana waaye sa jotaay bii lañ ko gën ndax ñun boo tegoon fii mboolem luy benn ay àddina suñ bët du ci tegee sa jëmm ji képp la ñuy tegee lu fi teewoon ci teraanga rek ñun def nañ ko ndax sa jëmm ji moo fees suñ biir bi ba soxla dara su ko sax buñ ko doon yëg duñ ko yëg ndax gis giñ la gis kon Mbàkke lii lu jomb ci ñun la nag ñoo teral teraanga yoo xam ne jomb nañu ñoo defalul kenn kon mboolem bi bu ngeen goree du ngeen ko defee dara li ma leen waxoon sànq rek nañ bokk ñi ñu koy teggil yan bi nañ bokk ñi koy dundee ci liggéey bi loolu doon ay wax waaye ay jëf la lii tege ci kawam day am loo xam ne danaa ko Mbàkke ñun lii fekk nañ la ci benn ci li ñu tiim nag nañ ko jaayee dëgg Sëñ Fallu dox ñun nañ dox diggante sëñ bi ak li ñu tiim man nañ ko Sëñ Fallu war nañu koo jaral ndax duñ ko jaayante sëñ war nañu koo jaral ñun nag Mbàkke ñun lii dox na si diggante ak moom waratu la ci màggal gi sopp yéen ñëpp laa wax ngeen wuyu ma ci baat boobu maa ngi jaayante Sëñ Fallu man laa leen wax ne bis naka tey lu ma ci man ak lu ma ci mënul naa ko ci def ba mu déwénee sëriñ bi du génn ci poosam junne baas man ma wax ma laa jaayante naa man ba déwénee balaa déwénee jaayante naa ñaar fukki junne ci baas bii man ma wax ngir lan jàppale ko Sëñ Abo ci liggéey bi kilifa doo xalaat di ko laaj da ngay fekk la war a def nga dox diggante moom loola man laa ne jaayante ñaar fukki junne balaa déwénee ci baas bi ana ko ma cee fekk man ma jaayante naa ñaar fukki junne ak Sëñ Fallu seeree ko Sëñ Abo nii ba déwénee nag laa ko waxee man ngir mu jëm ci baas bii ana ko ma ciy fekk sëñ bi dañoo war a bokk ci ñi koy dundee ci liggéey bi
dañoo war a bokk ci ñu dox diggante ak ndax fekk ngeen ma ci sëñ Abo ko seere sëñ Abo ko seere sëñ Abo ko seere sëñ Fallu mi si biir ñëpp a ko man ku ko jëful rek dama ne waaye ku ko jógee man kon na Mbàkke adee jàngoo doon ñett rek waaye bu déwénee ñu dox sa diggante lii fas yéene ànd yow liggéey bi rek bëgg soo gis ñi rek dañ lay teg gi te duñ la teg mukk Mbàkke jërëjëf yàgg fi loolu tëwér sëñ Abo yëkkati ñaar fukki ne moom mi moo jaay ñaar fukki ne si doon seera nga ko Basiru noom nee na Mbàkke jaay na sëñ Fallu fukki bi seera nga ko sëñ Abo jaay ñaar fukki ne seera nga ko man ma jaay ñetti doon ñaar fukki ne seera nga sëñ Abo ndax fekk nañ ci jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sëñ Moustapha a ngi leen di nuyu bu baax di leen jot li nuyoo kilifaam gii ci wetam di Serigne Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad du ñu ñaar kenn lañ màggal gi ñoo koy defandoo kon bu ñu yëkkatee fii micro ci wetu këram te daanaka gan ñu bari ñu ëpp ña nga këram kon sëriñ bi nee na jaadu na te lu war la nag ndax kilifaama xaritama lépp ma du ñu ñaar kenn lañ mi ngi leen di jot li nuyoo sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba la mu yéenee liggéeyal maamam ak way juróom wii ko bàyyee liggéey bi suñu boroom kàttanal ko te manal ko ci barkab Cheikh Abdou Lahad mii way juróom waaye barkab Cheikh Mamadou Fadal mii way juróom sëñ baa ngi dollee sant yàlla bu baax bi mu ko boolee ak yéen ñii ngeen fas yéenee ànd ak moom liggéey bii ko sunu boroom dénk ci baaxub Cheikh Mamadou Fadal ngeen góorgóorlu lool boole seeni jëm boole seen bopp boole seen pas-pas boole seen yéene lépp ngir jëmmi Cheikh Mamadou Fadal loolu na sëriñ bi wax ne da koy yóbbu ci mu mel ni bi ñu leen di sàkk moom ci jëmmam ni ma ko xalaate Cheikh Mamadou Fadal la taxoon ndax nii ngeen def rëy na ci moom lool boole seen addiya yii ak fi ngeen dëkk ni mu fasanti ko ngeen xar seen xol yii dugal ci Cheikh waaye Cheikh Mamadou Fadal mi am seen fay wóor na ko ne dana leen fay ba seen xol sedd sëñ baa ngi ñaanal góor ñi dinaa ñaanal jigéen ñi sëñ Moustapha dafa am lu mu wax fii léegi dafa mel ni dana góor ñaa ngi nii jigéen ñi wër leen kon dafa mel ni dañ leen wër ndombo kon nun góor ñi nañu xoolaat suñu bopp lu tax jigéen ñi di ñu wër ndombo loolu jar naa bàyyi xel dug yoofus xëy na du ñàkk pas-pas waaye ñàkk aw gisin dana ko waral jigéen ñi moom sëñ Fallu duñ ko boolee dara jaral na leen sax ka leen suñu borom booleel ñu am ak moom jafe-jafe ndax fii ngay gis jigéen bi ñëw ànd ak boroom këram wala àndut ak boroom këram naan sëñ bi ñaanal ma am sëñ Fallu te wóor na ko ne moom doom ji bu juddoo bàyyi ma war a am dogalu xam koy tudde te ñoom de moo ne fulla jooju lañu am te moo ne de sëñ Fallu da leen tey fekk bu baax a baax kon sëñ baa nga leen di ñaanal ku amutoon am sëñ Fallu na nga ko am ndax kat dal nam xel lool ndax kat neewoon na mënuma ku ma tudde doom ma xottil la mboot waaye man naa ku ma tudde doom yàlla sa ñaari waajur ma tàbbaleen aljana te nit ki moom bu ko yàlla moomee aljana képp lañ ko ñaanal duñ ko ñaanal leneen njëggalul suñu borom yóbbu la aljana te ku tudde doom sëñ Fallu nee na warlul na la loolu te sëñ Fallu de ba mu koy wax joxuñu ko lu tax mu wax ko dafa amoon ab cër ci suñu borom amoon ab cër ci seexul xadim dem bay seexul xadim waxal ko boppam fii ne maay sëriñ Touba fépp ngeen may gis di gis sëriñ Touba
bu ngeen ma noppee gis nag soo ko gis doomi sëñ Tuubaa kon la waral mu wax loolee moo waral mu wax lii kon sëñ bi mi ngi ñaanal góor ñi di ñaanal jigéen ñi sunu borom jàppandal seeni mbir ndax nii ngeen def kat at mu ne ngeen ànd ak seen jëwriñ yii muy sëriñ Seexuna Buso ak sëñ Moustapha ak ñi ñu àndal liggéey bi ne ci seen ginnaaw jàppale ko ci màggal gii ba mu jag nee na mi ngi ñaan ci barkab Cheikh Mamadou Fara yàlla na seeni mbir jag lépp lu ngeen di yóotu yàlla na ko suñu borom jàppandal ci barkab sëñ Fallu moom de amul lu muy ñaan amul lu muy ñaan wante moom de wóor na ko ne lu mu ñaan ci sëñ Fallu dana ko defee gëmin bu nag mooy des ak pas-pas bi te yéen de am ngeen pas-pas bi te gëm ngeen sëñ Fallu nee na mi ngi ñaan ci barkab Cheikh Mamadou Fadal ku fi ñëw yàlla na sa aajo faju loo nekk yàlla na la ca sëñ Fallu fekk ci barkab Cheikh Mamadou Fadal góor ñi nga xam ne si kat dañoo war a joxe addiya ju wóor yor seenu njaboot yàlla na leen jàppandi lépp lu ngeen di yëngu yàlla na ko yàlla barkeel ñi toll ci xamlu alxuraan ak mbindum nasaraan yàlla na leen jàppandi ba la ngeen ca bëgg am ngeen am ko ci barkab sëñ Fallu soxna yi itam toll ci am borom kër yàlla na leen borom kër jàppandi ñi ko amit yàlla nañ amul njaboot te njaboot ko barkeel ci barkab sëñ Fallu sëñ bi nee na dafa xamul lu muy wax bi mu duggee ci baas bi ndax tawat yi itam bari na waaye dana ñaan ci barkab sëñ Fallu ku fi indi jàngoro yàlla na ko suñu borom saafara ci barkab Cheikh Mamadou Fall ak jàngoro ju mën a doon nag jàngoroy ñàkk ak jàngoroy yaram muy ku ne ci tànk bi ak ku ci nekkul ak ko fa bàyyi sa njaboot wala sa waajur yu wér bi yàlla nañu wér yàlla nañu yokk yàlla nañu mucc yàlla nañu am jàmm sëñ Fallou kat neewoon na kenn mënu maati am jàmm ndax dama ko yéene ñëpp koo yéene jàmm da nga ko am bu ko amee nga am ko bu ko am yow nga am ko sëñ bi nee na moom mi ngi ñaan ci barkab sëñ Fallou yàlla na ngeen am jàmm bu ngeen di ñibbi itam yàlla na leen yóbbuwaat ci jàmm kenn ku nekk fa nga dëkk na nga fa jógee woon ñëw Tuubaa ci jàmm yàlla na nga delloo noonu ci jàmm ci barkab Cheikh Mamadou Fadal mi ngi nuy séentu nag na nga di déwén di ñaan ci barkab Cheikh Mamadou Fadal kenn bañ fee wopp ba fi faatu ñu del si waat fii fekkaat ko fii ci barkab sëñ Fallu ñaanal dëkkukat yi nekk ci àll bi te bokk ci liggéey bi suñu borom dooli leen ay xéewal defal leen këyit ba ñu ñibbi seen jàmm commerçant yeeg commerçante yi businessman yeeg ñi ambilaat ñëpp rek nañ am xéewal yañ bëgg ci barkab sëñ Fallu sëñ bi nee na li gën a gàtt daal ku fi ñëw sa aajo dana faju insha allah kon ñun ñëpp nañu tàllal loxo yi te fas la ñu bëgg te sëf ko sëñ Fallu xam ne attan na ko te danañu ko defal ñun ñëpp nag nañ ne sëñ Aboom sëñ Fallu yàlla na fi yàgg te wér waaw sëriñ bi nee na ak ñun tam yàlla na fi yàgg te wér mi ngi ñaanal it maanaam way dawal yi ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci liggéey bi te yàlla dogal ñu wuy ci sunu borom yàlla nañu daje ngërëmal sëñ Fallu mu teg leen ci loxol sëñ Touba sëñ Touba teg leen ci loxol alayhi salaam jërë ngeen jëf aleykum salaam wa rahmatullahi waaw ñun ñëpp nañ tàllal day wax amin ñu ngi ñaanal waa presse bi ñëpp yàlla dimbaleen bañ am télé yu mag a mag te du leen déglu fépp bisimilah jërë ngeen jëf mooy bi tiw yi waaw kay ak ñi ñu àndal Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw